xolal wax nak xolal kenn du ko mën da ngay jeb ku ne geñ kor tegu ko mod mu dama ardo wax kat bo gis sen kala amna waxane wax ba juré dom lamane muy tuddu deglu xolal ku yobu kontan ganan li tax muy kontan fallu ku yobu kontan ganan li tax muy kontan xolal so kontan lu dikal dama na retan so retan lu noy sole xaftan ey wati bu xotan tay ba ji xoto la ko jaxan ñinga so xan ñinga fan xolal ñe ñinga poro xan ma xal so fa demé du xan ba xu xan kenn du la la xan billahi ey ku yé sama jundi bi taagul sama jundi bi ciga waye bi fo tv sama jundi bi taagul waye bi fo tv sama jundi bi waye xolal samiw rambiw fa tammi ndaw rambiw ba ca ca koy garrevu taw ra xosa koy ba ta sa gul nan film day tal xuko sa xul nañ xul nañ xul nañ waye xolal ni nga tas mbax re xol ko sa la jola nel bobu suxna 2002 bu yagg jeune talent duplex fit todna people tv mo ko ya wax len ku ñame na nga taxaw ku regal la gannaaw people tv mi ngi ñew xolal dal sen xolal bibo tv ku ko sakal mo ron lo jul mu de fo dak mu lak lo yakar mu tax ko to nit ya way xolal man bibo tv dafa tombe taxugo nak taxugo bibo tv dafa tombe taxugo nak taxugo da nga nan suma demé gisal xolal suma ñewé nga xol leg leg sax sax ñu fecci ah taxagun na xalé petit bébé ñoo ko fi indi way taxagun je je yow ay way 3 ans way yeen tok gën dëkk bi waaw waaw way yeen ëndi gën di gën ni xala seen parents gis gën taxagun yeen ko gënné waaw ñi nak mag yi ci artiste yeen artiste yi ñi xëtu dëlen dëlen ah mais c'est pas normal mais xam ngeen né people tv mo gën pour yeen pour jeune talent yi ah ko dëlen sétane dimal caméra bi do rater benen show Moussa Fall TV waye ko TV sa baby 6000 I love tin lolo lo mo xolal sa baby 6000 I love tin lolo awal I see her I see bir I love her I see bir I tell her hey sa baby soy ye sa para dello ki dir mi no ti la pese ya para dello lolo ye la la yew ku ne law do ya fi jeun yow ye la la yew waye xolal bibo TV dafa tomé taxagu nañ nga nan taxagu e dafa tomé taxagu nañ gaay taxagu e xolal suma demé gisal gisal